أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal atadruuna ma alghiba qaalu allahu wa rasuluhu a'lam qaal dikruka axaaka bima yakrah qiil afara'ayta in kaana fi aqi ma aqul qaal in kaana fiihi ma taqul faqad ightabtah wa in lam yakun fiihi ma taqulu faqad bahattah rawaahu muslim. Abu Hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na atadruuna mal ghiba ndax xam ngeen lan mooy jëw qaalu allahu wa rasuluhu a'lam ñu wax ko ne ko yàlla ak yonenteem ñoo ko xam ñoo xam dëgg-dëggi jëw qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dikruka axaaka bima yakrah jëw moo di sa tudd sa mbokk ci loo xam ne daf koo bañ qiil waxeef ko ne afara ayta in kaana fi aqi ma aqul wax ma rek ndeem la nga xam ne wax naa ko nekk na ci sama mbokk waaw la nga xam ne wax nga ci sa mbokk mu nekk ca moom loolee lan la qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne in kaana fiihi ma taqul su dee ne la nga wax nekk na ci moom faqad ixtabta kon jëw nga ko wa in lam yakun fiihi ma taqul su fekkee nag la nga wax nekkul ci moom faqad bahatta kon duural nga ko bokki ba tey xadis bi dafay ñëw di wax rek ci lu aju ci làmmiñ wax ci jëw yonente bi waxoon ndax xam ngeen lan mooy jëw ñu wax ko ne ko yàlla ak yonenteem ñoo ko xam mu ne mooy sa tudd sa mbokk ci loo xam ne daf koo bañ sa mbokk nga tudd ko ci loo xam ne su ko déggoon lu muy sibla lu muy bañ la ñu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ki nga xam ne dafa wax ci am mbokkam te la muy wax nekk ca mbokkam moomee nga xam ne lam wax mi nga ca moom yonente bi saxal ne loolee mooy jëw su fekkee la nga wax dafa nekk ca moom kon jëw nga ko waaye su fekkee la nga wax moom nekkul ñoom danga koo duural kon daal day mel ne dëgg-dëgg jëw moom mooy tudd nit ci loo xam ne ma nga ca moom nekk ca moom waaye itam doon loo xam ne lu muy bañ la su ko déggee neexu ko yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal waaye te musul ñu itam di tudd ci nit loo xam ne lu musib la te nekk ca moom ak rawat na loo xam ne itam nekkul ca moom muy ak duural boo lañ ci ña nga xam ne dañuy sàmm seenu làmmiñ ba lépp luñ cay wax rek na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon lay doon aw yiw lu dul yiw ñu noppi ca in uridu ila al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh